Njaay mii dafa def ay tuuxi doona lu mat 1 mois ngi nii ñu ngi koy woo jotuñu ko di ko yónnee wax ji mu wax li mu def faalewuñu waa ji di ko xaritam la grande sœuram bëgg doon jëndal bëggoon jëkkëram bëggoon oto grande sœuram nag jëkkër ji bokk ci ñi nga xam ne tey jii suñ la woowee téléphone convoqué la doot say tànk du laal suuf grande sœur bi jëkkër ji nit ñi jëli nañu waaw léegi nag ñoom ñu bëggoon oto wax ko waa ji di waaj a wax nga xam dafa nekk bi ti ni ko wutal ñu oto waaj daan ni ko man de fii ma nekk Angleterre gi ma nekk façon oto yooyu su ñëwee Sénégal lañ koy modifié ak yooyu bàyyi ma boole la ak sama benn xarit mu wutal leen oto mu boole ko xarit bi ñu fekkoon ni mu woon Sénégal dëbbal fexe ba woon ko ay image ay oto ay photo ni ko mu waaj kilifa gi ni ko bii laa bëgg mook soxna si ñu jox ko xaalis bi mu seey xaalis 4 millions et quelque la déglu waa ji jox ñu soir bi nag ni mu demee danaa la ko expliquer mais kilifa gi nekk Sénégal moom danaa la expliquer mais moom bëggul xam nga rek man waxuma ko sax ne ko lii mu ngi sama xel mais man maa am lu ma métti parce que moom jabaram ak man ñoo bokk ndey ak baay dañ ma woowoon ne ma dañoo bëgg oto maa leen man Angleterre fii direction anglaise pour nga andi ko Sénégal di ko modifier ak yooyu dafay am problème mais am na suma benn gaayen bu fi nekk bu ñuy wax Xaadim Gueye ma ne leen boobu maa ngi nekkoon ak moom may waxtaan ak Xaadim ma ne ko man de sama sœur moo may wutloo oto mais fii moom oto yi mu ne ma am naa benn grand boo xam ne ku jub la daal kuy jaay oto grand bi nag mu ngi Sénégal actuellement ñu woo waa ji bañ ko wooyee waa ji a ngi tudd Abdou Aziz Ndiaye mu ngi noonu Abdou Aziz Ndiaye bañ ko wooyee expliqué ko cas bi mu demee ne ko oto lañ bëgg rek moom fët mu woo sama sœur bi dem ci kër ga génnee tablette wala ne ay oto kooku xool benn 4x4 ne ko bii laa bëgg ba ñu xoolee 4x4 bi ba ñu juboo ci 5 millions en tout ñooñu joxaat ko rendez-vous parce que xam nga Sénégal moom nit ñi moom pour nga am xaalis il faut nga dem jël prêt parce que prêt lañ dugaloon pour ñu jël parce que jëkkër la jabar ji moom day liggéey enseignant la ba mu jëlee xaalisam mu jox ko mu woo waa ji jox ko procuration ba mu ko joxee procuration c'était au mois de décembre la bon décembre mu ne ko incha allahu rabbi fin janvier di nga jot sa oto amul problème ba janvier waa ji toog Sénégal bon moo woo ko mu ne ma non dafa may affaire yu may réglé ñii seen xaalis joxe naa avance jox naa waa ji may jaay oto avance mais incha allahu rabbi balaay fin janvier bi danaa leen andi seen oto janvier mu ngi Sénégal février mu ngi Sénégal ba mois de mars bi nag moo woo ko benn jour ne ko Aziz mu ne ma ne ko soo mënul jox ñi oto delloo leen seen xaalis parce que yaa ngi foyee loo xamante ne jarut nga koy foyee mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko yaa ngi foyee lu garaaw parce que moom xamutoon ne waa ji jëkkëru ndaw si la mais man xam naa loolu ma ne ko yow ba nga demee ci nit xamula xamaanu la ñoom man lañ am ci man confiance man lañ xam nga dem wax leen ngeen juboo ñu jox la xaalis demal nga jënd oto nga jox leen yaa ngi Europe maa ngi Europe waaye nit mu naa ma ne ko dafa am looy daw mu ne ma non maa ngi nii am naa billet Mauritanie laa amee billet damay dem gannaaw suba su ma àggee damay noppalu benn fan danaa dem ba ci oto bi photo wu ci oto bi won la ma ne ko ok amul problème mu dem le 24 mars waa ji sama jëkkëru mag bi ñëw France moom mu ngi France ma woo ko boobu maa ngi Birmingham ma woo ko ne ko yow ki nga doon wutal oto bi de ñëw na France léegi woo ko ngeen ànd ngeen dem nga won ko otoom parce que man ay problème dama koy bañ saa yi ne ma non amul problème suba si mooy le 25 le 26 muy lundi defe naa le 26 mars lundi ci la déconnecté wu moo ngi déconnecté wu ci numéro boobu nag ba mu déconnecté woo mënatuma ko jot man nag comme jàng naa ma dugg ci ami Facebook yi leen ak benn par benn ba commencé am ay sources yi moom nekkate sa waay dafa changer numéro jël beneen numéro di ko utiliser ma dem ba amaat numéro boobu joxaat ko suma sœur bi kooku woo ko wax ko lu ne mu ne ko waa non dama amoon problème mais léegi say maa ngi ñëw andi la oto ba tey ba biig ba sànq
andiwul oto mu ngi téye seen 4 millions man nag li ma bëgg mooy 4 millions jàmbur mu delloo ko parce que kii sama mag la waaye nag actuellement tegal na ma gàcce goo xamante ne man dama rus ndax li tax mu rus parce que tey moodu warul fekk ku toog Sénégal mu koy triandé te moom paawu moodu bu yàgg la su demee bay triandé kon xamal ne Europe am baaxul na jël xaalisu jàmbur joxe ma nekk ci jàmm mu nekk ci jàmm parce que man teg na ma fitna boo xam ne xaw ma ban façon fitna la teg na ma ko ndax tey sama mag pour ma xoolanteeg moom sax problème la ndax lan ndax moom te loolu jaaduwul. man nag soo gisee ma dugg tey ci xalaas bi dafa am benn alerte bu may lancé pour bépp doomu Sénégal bu nekk ci diaspora bi ak bu nekk Sénégal ndax nit ñi xam nañ li nekk ci Europe liggéey fi dafa métti am fi xaalis métti na waaw pour nga am xaalis di nga daj lu ne bu ñuy wax Abdoul Aziz Sarr Ndiaye Abdoul Aziz Ndiaye moomu moo ngi nekk Espagne Las Palmas benn dëkk bu ñuy wax Camara Seyde foofu la nekk mook jabaram pour Sénégal mu am seede parce que man maag moom yàgg-yàgg danañ gisee parce que danaa ko fekk ba fi mu dëkk ci Espagne ndax maa ngi Europe mënumaa réer xam naa adresse am xam naa këram ndax am naa ay information yu leer dama bëgg nag ngeen wax ak moom mu delloo ma suma xaalis wala mu delloo ma sama oto man daal loolu laa soxla suma xaalis oto bi sax bëggatuma suma xaalis laa soxla suma 4 millions yi ma ko joxoon procuration beeg yëpp mu ngi foofu ndoy baan soo bëggee dinaa la wowal nit mu andi la procuration beeg lépp li mu signé ak xaalis bi ma ko jox ndax lépp dafa leer dama ko teg ci kii nag moom nag mu ngi toog Espagne waaw jox naa leen numéro am moo ngi noonu wax leen nag moom en tout cas daal man sama xaalis lekku dara ma ko fay ci nii wala ci naa jërëjëf maa ngi leen di gërëm. waaw gis nga waaw nii la ko wax Sarr Ndiaye waaw Abdou Aziz Sarr Ndiaye ma nga ca Espagne. xam nga li nag lu ci ñaaw. mooy say mbokk dañ koy dégg foo ma sa def lu baax dañ naan ak njubla nga fa yone na lijjanti fi nit loo mënul bu ci dugg. est-ce que bii rek la def. ah Ndiaye. kaay yi nii su jàllee ban tudd tur waa ji. balaa ngoon waa ci la ñeneen di yëglu. nga gis ñeneen ñoo xam ne def na leen ko. te Sarr Ndiaye mii na gaaw lijjanti xaalisu jàmbur parce que su wàccee aéroport defe naa ne du laal suuf de. ëpp naa wax. waaw. mais nag affaire oto yi. aéroport. kaay ci ak yoonu suuf bi ak a bari. aéroport mais nañ ma ci affaire oto. déedéet kay. man benn waaye ju am parking bu nekk parcelle boo rombee police bi amel na ma 3 millions 500 yoo xam porte naa ko plainte fu ne. ah looy xaar. xam naa dinaa ko xalaas moom. suba ma la noo def ma xalaas ko moom. waa ji kay ngi fii. en parlant de oto am na benn waay boo xam ne. fii toog Range Rover moom lañu sàcc zone de captage dañ ko sàcc. waaw guddi vendredi jàpp samedi ah. Range Rover bu bleu la. de DK 1867 AT. Range ba la ñu taal yóbbu. nga noonu. xam naa ne waaja moom buy làqu di. wax xanaa tëjuwul woon. wala Range yi moom caabi passe-partout koy ubbi. déedéet Range yi bokk na ci ñu gën a difficile kii. waaw nu mu def ba ubbi ko. ah est-ce que toju ko wala xam nga ko sàcc baa la ko mën a ndax fi ne lu ma la ci wax dem ci enquêteur. yow mi yoroon Range nag Range da ngay ñuy wax ni ñu def man ni ñu koy tëjee. non yor nga fi Range de gaaw daaw xaw ma da nga koo jaay xaw ma da nga koo delloo xaw ma nu mu demee noonu. xaw ma essence baa ko doon rey. soo daa yor Range ma ñëw mu may doose ma xëy su ma Range ma wan ko lu tax man ma damay bëgg a dee. xam naa cooli la ci may tudde waaye bi mu yor ak Range wuute wul de. bi mu yor wuute ak Range am na Range yu fi doon ramasse. cooli la ci non cooli la ci daw ñu naan non Ndiaye am na mu mënta bañ ñu ne Ndiaye am na xaalis. waaw non mi ngi moom bii mu yor nii macha ak allah Range yu wuute wunu. non dama ne waa Ngaabu nañ xam ne seen doom ji fi mu ne nii sant Serigne Touba seen doom jaa ngi sant Serigne Saliou. hôpital boobu muy def Ngaabu di dimbali waa Ngaabu. waaw léegi ay partenaire lañ di partenaire de poosam la de. poosam la de. poosam la de. waa Ngaabu woo ma di ko gërëm. léegi ana xalaas bi yow il faut nga enregistré ma. làqoon naa leen autorité. waa ji may xalaas nii. dégg li mu wax. kii may bëgg xalaas nii. waaw làqoon naa leen Ila Touba ji. seen buntu kër la gaare de. waa ji may bëgg xalaas nii. faaw nga boole ma ak procureur ma yóbbu ko fa yóbbu naa ko police centrale police foire fu ne yóbbu naa ko. yow xalaas a gën a gaaw procureur nga naan ma la. kii moom il faut ma xalaas ko.
ngi sant Serigne hôpital Saliou boobu muy def ngaa boog di dimbali waa ngaa léegi ay partenaire la di partenaire de poosam la de poosam la de poosam la de waa ngaa bu wooma di ko gërëm léegi ana xalaas bi yow il faut nga enregistré ma làqoon naa leen autorité waa ji may xalaas nii dégg li mu wax kii may bëgg xalaas nii waaw làqoon naa leen Ila Touba ji làqoon seen buntu kër la gaare waa ji may bëgg xalaas nii Ah. faaw nga boole ma ak procureur ma yóbbu ko fa yóbbu naa ko police centrale police foire fu ne yóbbu naa ko fa yow xalaas a gën a gaaw procureur nga ayca naan ma kii moom il faut ma xalaas ko